arbitre mi ngi waji soufflé 9ème combat bi diganté Ahmed Lac Rose ak Menga Mboro. Ahmed Lac Rose mo fété gauche, Menga Mboro fété droite. Ahmed Lac Rose togné nen arbitre mi waxa ñom lundi 6 mai lundi 6 mai 2022 ngi fi ci Stade Omar Diop bëss momo production. Ah arbitre bi soufflé na ah Ahmed Lac Rose jël nako ñom ñaar jappanté nañ digënta Ahmed Lac Rose ak Mboro Meng Meng Mboro Desan ñom ñaar jappanté nañ digënta Ahmed Lac Rose ak Meng Mboro jëm nako jël Ahmed Bagn doole taxul jamm doole taxul jamm Ahmed Lac Rose Meng Mboro ñom ñaar jappanté nañ la ilaha illallah Meng Mboro dan Ahmed Lac Rose jël bu amul ben warante la ilaha illallah doole taxul jamm waaw waaw kon père lo ñuy wax rek non xalé bi nanan la nanan la non barakat la barakat la deugal dayna war kay surprise bu mak am Yalla nako yalla may la